ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi bu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi. naafiq bu góor ak bu jigéen ñoo bokk affaire ñoo bokk nar-nar naafiq bambara ak bu olof ak bu pël ak bu naar ñoo bokk bëgg-bëgg ñoo bokk pas-pas naafiq sénégalais ak naafiq français ak naafiq bu kër Sékou Touré ñoo bokk pas-pas ñoo bokk nar-nar ñoo bokk bëgg-bëgg ñoo bokk fa ma leen jëbi noonu itam jullitab Tëngéej ak jullitab Ndakaaru ak julliti Sénégal ak julliti kër Sékou Touré ak julliti France Badji ñoo d'accord rek waaye moom ba mu àgg ci naafiq yi nag la wax ni wal mu'minuuna way gëm ñu góor ñi wal mu'minaat ak way gëm yu jigéen ñi ba'duhum ñenn ñi awliyaa'u ba'din ñu takkoog ñenn lañu ci nar-nar ak bëgg-bëgg ak soppante ya'muruuna dañuy digle bil ma'ruuf foo leen fekk ci lu baax wa yanhawna ñuy tere anil munkari ci lu bon wa yuqiimuuna te ñu taxaw salaata julli juróom wa yu'tuuna te ñuy joxe zakaata asaka wa yuti'uuna te ñuy déggal laa yàlla wa rasuulahu moo taxit ulaa'ika ñi sayarhamuhum xel seet na leen yërëm laahu yàlla inna laa naka borom bi asiisun aji not la hakiimun ju aji dogal wa ada dencal na laaw yàlla mu'miniina way gëm ñu góor ñi wal mu'minaat ak way gëm ñu jigéen ñi jannaatin ay tool tajri yoo xam dana daw min tahtihaa ci suufi garab ya lanhaaru ay rigool buñ ci duggee xaalidiina way sax la ñu fi ca place ba wa masaakin ak taax tayyibatan yu laab te jannati adnin ci kër goo xam ne day sax du kenn te mukk wa ridwaanun te képp ginnaaw loolu am na yu gën yooyu ndax dinaa leen gërëm te wa ridwaanun gërëm minallaahi bi jóge ci yàlla akbar moo ëpp yi ma wax yëpp saalika duggaa jëna boo leen gërëmal yàlla alfawzu mooy texe aziimu judi ñu màggal yàlla ci yàlla boole barke ajjuma ji barke téere bi barke waxtu yaa ayyuhan nabi yow Mustafa jaahidil kufaar xeexal ak yéefar yi ci jaasi wal munaafiqiina naafiq yi nga xeexal ñoom ci làmmiñ naafiq kenn sañu ko rey dafa wax laa ilaaha illallaah waaye ngeen xeexal ñoom ci làmmiñ yéefar na xeexal ak ñoom ci jaasi wax lu na nga xatal alayhim ci naafiq yi ci seen biir la ñu ne waaye dee leen jànni bu ngeen di jéggi sax tey tam leen dëgg leen su ngeen di jàll talaale seen ndom yi wa ma'waahum seen topp waaye jaanama la wa bi'sa nasiir naafiq yaa ngoog yaalifuuna dinañu giñ billaay ci màgg yàlla ne maa xaaloo waxuñu li nga dégg kat du ñoo ko wax te ñoo ko wax wala xam xaaloo waxuñu kalimata kufri baat buy jur duggaat ci kéefër wa kafaru weddi nañu baada islaamihim ginnaaw ba ñu nga xamee ne duggoon nañu ci diina waa moo ñu yittewoo bi maa lam yanaalu lu ñu mënula am mukk te mooy toroxal rasul ak toroxal lislaam ak seytaanu yàlla bi wa maa naqaamoo ilaa axnaahumullahu wa rasuluhu min fadli wa maa naqaamoo weddi wuñu dara xiiw leen ci weddi ilaa axnaahum dara may na leen asraflaahu yàlla wa rasuluhu min fadli fa in yatuubu ndéem tuub nañu naafiq gi yàqu dana nekk tuub gi xayran digal loolu ñeen leen wa in yatawallaw bu ñu continuer ci naafiq jox l'islam ginnaaw yu'azzibhum dañ leen bugal law yàlla asab bugal aliman mu di bu ñu mittal fi dunya ci àddina wala alaxira wa maa lahum de diñee leen min allahi fi ardi ci suuf min waliyyin aji méngoo wala nasirin du caagal aji dimbali wa minhum am na ci ñoom man koo xam ne aada deel na laa yàlla ne la in ateenaa ndéem jox nañu min fadli ci aleel dana sadaqana danañu génne asaka wala nakkoon na dañuy nekk min saalihiin bokk ci ñuy defal ñu baax ñi lu baax waaw jooju de moom xabaaram doy na waar loolu moom itam wax dëgg yàlla aleel yàlla dina ko jox xaritam dina ko jox noonam waaye li ci ëpp nag noonam la koy jox li ci ëpp noonam la koy jox falammaa aataahum ba nga xamee ne jox leen yéen min fadli ci ngëneel yàlla baxiloo ñu nay bihi ca génne asaka wa tawallaw ñu dummoo yu topp yàlla wowum te ñoom moodu doon ñu di way nuur waaw saxla ba talëb ku bari woon lislaam la saaba yi daan nañu wér sax di jëw naan nabi daal dañ ko jagle yonent gi waaye daal dàqu la jaamu yàlla waay ji kooku sori woon safara la mu jee dem lu ko fa yóbbu xaalis yal ci yàlla musal koo xam ne dem nga ba saaba yi di wax naan dëggalal na bee takk grand bi mooy yonent bi waaye dàqu la jaamu yàlla mukk waay ji ñu wax saxla ba
Utbata ibn Xaatib waaye mu defoon ku néewle benn bés Moustapha gis que ni julli tisbaar la ndax takkusaan musal ma rek ne tël yàggul ci jàkk ji yonent bi daf ko dab wala daf ko oolu wala dafa xaar ba mu dellu si mu ne ko gis naa la tey nga def ci jàkk ji jëfi naafiq ndax naafiq ñeme ñu toogaay yi jàkk bu dara sa lu dugg mooy mujjee dugg bu ne rompee mooy jëkk génn naafiq toujours mooy mujjee dugg ci jàkk mooy jëkk génn suñ toogee toog a toog muy wata ñaam di taxawaal di làqatu ba pexe jeex ba jeex bañ na duggaleen mooy mujjee dugg li ñuy def buy sotti rek mooy jëkk ne boo ñett génn yonent bi ne ko gis naa la tey nga def jëfi naafiq lu tax nga gaaw génn ni nga gaawee génn mu ne ko sama kër tout mel ni mbubb mee fa am mii su ma jullee sama farata jox sama jabar mu julli farataam jox wujjam mu julli farataam jox sama taaw mu julli farataam mu jox jabaram mu julli farataam may bañ balaa muxtaar mee jeex na tardel leen moo ma tax gaaw a dem kii am na ration na bi ne ko loolooy mën a am daal di ko jox ba noonu mu dab na bi ne ko ñaanal ma am aleel yonent bi ne ko nang ma roy def ma royukaay maanaam aw ma dara mu dem une semaine dogalewaat ko ne ko ñaanal ma am aleel bul xalaat su ma amee aleel dinaa def li ci war yonent bi ñaanal ko seen aleel ñoom jur lay doon giléem yu yokku nag yu yokku béy yu yokku di yokku di yokku ba xëjatul ci biir Makka ndax sàmmwaay bu yaatu amu fi mu daldi màng ak nag yi quelques kilomètres waaye bari nag yi ak màng gi tax na léegi julli suba rek la mën a fekke ak gée te benn waxtu daaw ko raw bëccëg nga koy fekk muy sàmmi takkusaan ngi fekk muy jofal si di nàndal léegi julli suba dong nga lay fekke ak gée nag yooyu yokku ba xëyatu foofu mu avancé jàll caare la nekkoon léegi mu nga ginnaaw kees léegi par vendredi rek lay ñëw vendredi su ne suba la vendredi mu ñëw julli jumaa dem yëf yi yokku mu avancé Kaolack ngin gi néew nu mu mujjee di taxaw ci route bi ku jóge Dakar mu ne comment lu l'islam def yokku na fu mu toll léegi na gaa yi nekk piti di fatra suba ñëw na aaye asaka wàcc xus mi naam waalim sadaqa léegi l'islam laaj na di laaj jullit aleelam di ko tas ci ñi néew doole ba nabi jànge aay di mu ne Babacar yow yaay génn ren laaj asaka yi yaay jaab waaye saxla ba te bu ko fàtte ndax dégg naa tubaar kàlla te am na lu mu dige woon mais ba mu demee laaj ka asaka daf ko ne nañ koy defee mu wax ko jànge ngeen ko ñeent fukki xar mbaa béy benn béy fanweeri nag benn nag juróomi giléem ak xar ñaari téeméer juróomi dërëm mu calcule ko ber asaka ji mu bari lool ci bëtam mu ne ko di nga avancé ci kanam mu ne ko way dinaa dem weti Casamance mu ne ko demal ba dellu si fekk ma seet sama bopp Babacar dellu si jaaraat mu ne ko man daal seen diine ji dafa mel ni nag léegi da ngeen di laaj impôt kii daal spécial laaj impôt la Babacar dem bàyyi ko fa yonent bi daal moo toog ak saaba yi ba mu yàgg mu jékki-jékki binni gu rëy moom na bi daal ni fab loxoom dóor ko ci faari càmmañ gi dal di leemu ba daañu siggi ne laqad halaka allahu Sa'labata wa maala yàlla alag na Sa'labata aleelam ja fekk ay bi wàcc fekk doomi ndey na ngi toog waa ji dal di génn rek daw uti ko taw rek na ko xamalu xew waaye yàlla wàcc na ci ay musiba dal la mu doon jiital nag asaka ja indil ko nabi yonent bi ne ko yàlla ne bu ma ko laal mu dellu Rasulullah génn àddina mu yëpp ko
Ababacar ne ko lu nabi laal du ma ko laal Seydina Omar falu mu di wóor doom ñëw jooy Omar ne ko maa ngi laa dénk nit bañete laa jay ba lu nabi delloo la Ababacar delloo nga di ma ko yëpp boo ko fi indetee ma dog sa baat bi am mu dee dem safara moo di wa minhum man ahada allahu la in atana min fadlihi lana sadaqa wala nakuna min falama ataahum ma ata min fadlihi baxilu moo tax wërsëg bu ko nawee kenn ku ko am yàlla dina ko jox soppeem dina ko jox noonam waaye li ci ëpp nag noonam la koy jox ngay dalee ci maam Adama ba teer ci Mohammed ba ci alaaji Maalik mu bërki démb mii ba ci Abdou Aziz mii fi ne ku wattul boo demoon tey amul dépense tey gis nag ñi nga xam ne ñi ngi ak 1 milliard te sujjóot defaguñ ko laay la laa waxaguñ ci benn yor ay étage boole ko ki facture yu dul jeex nga gis ne yàlla dina jox wërsëg xaritam dina ko jox noonam mais li ci ëpp noonam la koy jox ay ca ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi